gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis ñun bokkuñ gis-gis gis-gis war naa ne bokkuñ gis-gis gis ñun bokkuñ gis-gis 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 war naa ne bokkuñ gis-gis li fi ne laa la woon li nga bëgg xool nga gis man gëmuma woon naa dundu bitis. Boy man ba may am 5 ans boy xaw ma dara nekk xale bu ndaw dañ ma teel a yóbbu daara boy may jàng su ma la waxee ne la sama dënn bi alxuraan nañ ci doo ko gëm boy may dund lu tar ba ma génnee daara teguñ ci ñaari weer sama papa génn àdduna. bu ma dee ay bu ma dee julli ba ko sàcc man mënoon naa koy jël sàcc ko yóbbu gaaw. bandi boobu di tuux di sàcc keroog rek moo mujj ba ma koy. ay nijaay wax jooju ñaaw na de. léegi danga may felloo ah léegi danga may felloo yow di nga gis fii jóge fii. di nga gis toog yi quoi mais nag defal tout boobu ma ci feeñ quoi parce que nante nga man am na yoo xam ne su ma koy jox du ma ko jox ak cuune quoi. non boy kii maman la nii. Mama yaa bon. Mama war ngaa jël sa photo yi di. oui c'est ça la ndey. mooy mama taxaw na expliqué la. taxaw expliqué la. Mama tëjal nga sa gémmiñ. Mama taxaw expliqué la. ku expliqué man. Mama taxawal. yow yaa bon. yow mama yaa ma bett. Mama war ngaa def lii mama. après bu ko defee sa papa di ñëw di ma wax lu nekk. sama dund gi dee sax moo ma ko gën. bi daal mama yaa ma bett. yow jur na sa diw xaj ma ko gën. yaa bon. bàyyi ma dégg sama yaay sama laaj yow waxoon na ma ko. yow xam ngeen ne bu doon sama yaay bu laajte yaa ngi demal ba sa yaay ñëw naa ko wax. il faut mu nëbbatu parce que instant bii nii town bi fii. damaa tiit sama bopp de. loolu la ko yow instant yii mënoo comprendre kii di ñëw du moment wala. daa mel ni moom la de xoolal su fi yegsee rek soo la laajte. ni ko Diop daa génn Diop nekk fi rasul loolu rek dégg nga. waaw. Adja. mu yéen di dégg ci sa de ay aywa Adja. naa def yaa ngi si jàmm. ani Diop. Diop yéen su ma ko def. ku toogoon fii léegi sànq du Diop. ko benn boole de. waroon naa ko fekk am na sens dama laa yóbbante nag yónniwu ma leen su ñëwee ngeen ne ko maman nee na si kaw suuf dina ma rey baa ma rey. Adja naan ak mama tata mama gis nga ko de. sa waay lu mu wax sa waay nee na dara bés bu ngeen dajee si kaw suuf da nga ko réewal mu loolu du ci am buy ma yow man damay génn temps yaa ngi dégg xamoo fu ma jëm ku la laaj ani Diop na ko gisuma Diop ok xamoo yëgoo tino dégg nga li am fii tey téye ko bul wax ak kenn ok ñoo fa.
mais yow sama xarit sama doomu ndey wax ma fu maman nekk rek maa la ko ñaan te yàlla tax. ah ma xaw ma fu ma nekk de waxuma dara ba muy dem xam nga maa ngi dem rek gisuma ko. waaw tata lan moo xew sax waaw maa jàmm la. temps yi nag bàyyi nga tàq booy xam nga xale jigéen ba nga doon jël waaw waaw ñu lay jaay prek di jaaw maanaam xam naa ko baax xale bi de mu ngi toj nag ah bon xaw ma lu ma dig de waaye bi waroon la mu kii de mu ngi mel ni li joor daa tey ñu sànni si mbedd bi nii daay la xoolal ak ñu taat seere ak yu ndawam mu ne de mu ne yaa neen de publier ki day xaar ba jamono neex fii booy frère lu xew booy wër naa la fekk ça fait un bail booy ma am lu ma la bëgg a kaa mënuma laa gis foo nekkoon lan booy doom suñ pa Abdou Karim bu nekk fii ci dal waaw yaa ngi moom la moom Wassare Tatim booy ci internet bi fépp ñëpp koy gis booy fu ma oote ñu ma koy wax. waaw xam dugg YouTube booy tapel maman la def fi yow. sa kër laa jógee xaar naa ba sonn ñëw. ah doo xew. ani Diop la Seck. Diop la Seck noonu gisuma ko. gis nga yow bul dox Diop la Seck ba muy publier samay photo yéen ñaar yéen a nekk. dégguma lu xew xaw ma la moo xew man maa ngi nii instant bii nii mooy loolu sama été jot na liggéey sax laa jugee nii maa ngi sori waat. bés ma ko gisee. ngay ne ko qu'il va pourrir en prison. lan pardon maman. laa ilaaha illallah tey moom dama cee dal ba ma dalee jouer pari foot ba léegi mosuma xaw ma kañ laa gëj a jàpp pari foot 5 ans ngi nii may jouer mënuma jàpp naa li lay Olof Ndiaye di wax moom nit ku nekk ak bésam waaw xaar ma compter sax sama li 10 20 30 40 45 mille daa illah yee xaaral rek ma dugg si biir rek mu yàq ma. moo ngi nii xoolal taxaw tey si kii la wala bii la jarul ngeen la fi réew mi toll ngay war a start ak mu start jafe. te sama boy te daal yàqu naa sa génn tëj dëkk bi. bilaay yow sama grand nga yaa xam ne bilaay. yaa xam foofu noonu. gis nga te sama yi. ëpp na. ñu ngi tuuru. mais booy lu xew. léegi ñu ngi toog na. mais yow fàttali naa la wax benn info de. loolu la. bilaay xale bu dëkk si koñ bi maman. maman bu baax. borom taal yu baax yooyu noonu da nga xam ne solo nga sa. mooy doom baax bu tey. bilaay. lu mu def. bon. booy kooku mënu ma wax sax. barki yàlla. kooku bagage bi la jël gars yi wasaare ko si internet bi. non man doo xamoon na ne lii dina ko dal. kooku dafa mën a dox laa la wax nii. soirée boo ñëwee fekk ko fa. ndaka lépp góor ñi rek lay toog. góor ñi kese. mais man xamoon naa ne lii dina ko dal. suñu jàng tamit suuf dana def xaw ma fan la dem war naa gaaw ñëw lii xale bi jeexal na ma. man nag moo xamal nii mais bettu ma sérieux bettu ma mais xoolal xaaral sax ma wala. kenn booy lan la ama suñu problème ñun booy yéen doomu jàmm li ngeen jàpp te tasaare si dëkk bi di wax ay information yi kenn xamul fa leen ko jëlee booy lii lan la nii yéen booy nit ku jël ay aram dugal ci internet bi est-ce que kooku moo ko tey yow sa rakk bu ko defoon sama bu ko defoon noo koy gisee yow noo koy xoolee ah bari nañ jël jàmm ngeen di yàq lii baaxul yow xoolal ko tey jii yow nga ñëw fii di yàq deram tey ku toogoon fii di yàq si deru rak wala si deru mag wala si deru mbokk bu jigéen dana neex est-ce que mais nit du tey benn affaire du ko def dañuy war a comprendre loolu mais lii lan la ngeen topp si dëkk bi di wax di ngaw rek kenn xamul lu ngeen di wax nii yéen sama bu leen dugg wax fa kër bu leen dugg wax fa lii góor lii du yëfu góor li fi jigéen la yow góor war na def lii góor dafa doonal góor yàlla waaye man dama laa war a tudd sax jugal gën a sama place ah gënal ci waay mooy gënal ah waaw bàyyi. taxawal ma li ma bàyyi rek yow demal rek kenn xamul li lan la quoi ay boo yoo xamante ni ñëw fii nii di wax rek
fii place bu liggéeykaay du place nekk di ñëw fii di jëw da ngay ñëw woto mënoo ñëw woto nga def sa yoon ah ay doomu jàmm yooyu kooku xale boobu xam ne xale bu yaru la xale bu baax la daf erreur la rek erreur c'est humain nit bu defee erreur da nga koy xam ay ñëw fii di wax rek man dama ko àgg sax damay wàcc nii léegi la ñuy bi ah kenn xamul ni daal la bi dégg nga ko bu baax baax na incha allah su ma demee waajur moom en tout cas gënul baax ma xalaat nekk waajur bëj la soo dara si kawam da ngay toj su dara si kaw aussi da ngay toj donc lu lay conseillé mooy nga dem si kër ga waajur wax parce que lu mu bon bon sa waajur dégg nga bu baax waaw baax na yemal ok merci salaamaaleykum. maaleykum salaam. Tia. Ba. Tia lan la. ana Adja. waaw man tëgguma Adja. suba ba léegi yaa ngi ñëw man taxamoo sax ni ma def ba daw ba ñëw lan la. non. Kia. kii woon. non. dalal le pa bu ma ko gisee nii laa def man tamit dalal. sama doom. non kii du maman Pa. la ilaha illallah. ay nii fu ma koy waxee. Pa dalal. kii yaa maman moo bett. Pa bettu la de. kii yaa nii war na ko. xaw ma nag fu mu dem xaw ma. lan mooy loolu. maman dafa génn kër. xaw ma fan la dem Pa xaw ma ko. encore ak ay problème. yow yaa koy yàq nu mel yow la. non wala kii yaa tais-toi wax ak yow dafa jot gis nga maman lu nekkee ci kër gi yow yaa ko baax man bu ma xëyee dem naa sama yoon di ko ci lu ma indi ci kër gi yow laa fi bàyyi ak Adja mi ci kër gi maman li mu mel yaa ko melloo doom ca ndey ga. am ñu dem parce que lii laa doon xaar livraison bi borom ko dem moom muy doon waaw ma fekk sama bagage yi Adele on the track. xoolal gis nga yow man dinaa xam nu may dundee ak yow foog nga woo sa papa fii ak sa yaay parce que ku ma bett la kii yaa war naa la dégg sama doomu jigéen nga yaral ma ko mais pas nga toog di ko gisee jëma kii yaa ma bett maman yaa ma bett maman kii yow la maman eh maman si ngir xool waxal ak man. maman ki mu taxaw ma doon laaj 200 000. ah 200 000 yi ma doon laaj ci saal bi lii moo tax maman yaa ma bett. maman école bu cher ma fay maman yéene ma jënd téléphone ma jënd ngir lan bëgg dox ci la la neex maman tey lii nga may fayee. mais en plus qu'il va le regretter parce que je vais porter plainte. non loolu du solution. moom mooy tundikol làmmiñ coow ak mbirum police sa mbir loolu rek moo ko mën a yàq police baaxul coow day toj sa gàllaaj kàddu la bi mooy tundikol baax a baax na baax na incha allah maman xoolal waxi plainte yi na ko teg ci suuf problème bi danañ xam nu ñu koy gérer mais génneel sa loxo ci waxi police. tuuti nga ci loolu ak kii du ma defee nga am ay plainte retiré. déggal li ma la wax sa baay la. Pa dafa doy Pa kii dafa yàq àdduna Pa
ba est-ce que xam nga kii lu mu ko def il s'agit de sa vie nga bëgg kaa bàyyi noonu boo ko bàyyi noonu man duma ko bàyyi noonu pa parce que sama taw lépp yow la tey problème bi nu mu demee yëpp yow la boo matoon sa place bi demee nii mais xoolal lu waay leen di sa loxo lay laaj. maman bàyyi sa jooy jugal nga yegg ci biir naa ko rek problème bii man maa koy di jënd sama bopp sama taw bu jigéen benn ci ndeyam benn ci baayam kenn du ko yàqee noonu di ko bàyyi man nañ koy xamal man na mu ma dara ki jeex dina xam ne lu ma wax tey yaa xam ne ko ci biir. Adele on the track. am na bi daal moo bëri ay dof ay am na dof moo xam ne am na dof moo xamoon feenee dëkk ba Moussa Maw la tudd di Moussa Maw dof boobu de ay ceeb yu faraxam lu nekk lay lekk te day sacrifice nag sacrifice bu ngeen lay def kooku ñuy sacrifice doomu aadama ngir alal xanaa fàttalikuñ aaya ba alquran nee na wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam mu ne ku rey benn bakkan da tey ko rek sa mujj ëllëg safara la ñoo xam ne ay téeméeri bakkan la ñu rey sa fa mbaw la am na keneen seefam ba moo design day rey rek day rey ngir alal waaye bàyyi leen rek ëllëg yow ma xiyam dañuy xam ne lépp dëgg la ëllëg yow ma xiyam sac bii la ñeen di rokkosel seen bakkaar yi di ko si rokkos di ko si rokkos yi xam ne lépp dëgg la jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni daretuna futti fuyni. mais comment waaw yow dama bëgg a jommi wala dama sama kër yow eh jugal fii nga naan man dégage nga naan jugal fii daal imbécile moo la gisati fii rek imbécile bi xool ko tànk nee na mi rek kii est-ce que man maa ko jur ki faa ma dem def test ADN ba xool ndax man maa jur kii wala sonn naa waay ah. kii moom ak sonal nit koo xamante ni du am jom mu si benn nii daal gisee. maa ngi lay gis yow la xew. waaye xanaa du doom bi imbécile bi nekk fii rek. xanaa waay. kooku am na jom bay teel a tàggatoo fii. laaj rek moom mooy mën a fi nekk. alors léegi daal boo amee sa ñàkk fulaak sa mat bi ba andiwaat ci laaj loolu man ay yow. damaa sonal waay. eh dugal ma waay. waay dama seetlu ko. yu fule. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore jam ko heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndare tuna funti fuyni. Kono won jaloɓe booy bi fan la nekk cat
booy bi day dox ndayam rek town bi lay dugg kenn xamul fu muy dem. voilà grand dama demoon suñ ko di waxtaan ak sama papa dafa ma dàq gaale bi comme si nga man mooy loolu. yow keroog lan laa la waxoon nee naa la nga génn nga dund life mbedd bi yow gannaaw sa yaay yow rek la am ci doom. man sama yaay rek laa am te man rek laa am ci doom. boo yéen lii tax nga ndey tàppet. non doo bàyyi di ma saa. da nga war a génn nga dund life mbedd bi li ma la waxoon keroog yow góor nga il est temps nga génn nga dund yoonu góor bi ay sama papa sama yaay sama lii booy man bu ma juddoo ba léegi xaw ma kii sama papa xaw ma kii sama yaay mbedd bi laa xam. sama yaay rek laa am noppi xam la laa bëgg dañ ma tegal grand business la dorogu lan grand man doxuma ci yooyu de man yàmbaa lañ ma jiñ sama biir gaale nga bëgg ma dugal ci ay dorog. kon yow bëggoon teg man dama la bëgg a jaay loolu dorog boo demee jënd sa papa laa da fokkin mu ni une semaine nga jënd seen kër gis nga ma nu may dee loolu nii wala dama fees tepp. grand man ma teg si sama kanamu yaay moo ma gënal may jënd ay sama papa. Adele on the track. Adele on the track. grand bàyyi leen ma dem. man xam naa yow mënu ma def ak yow quoi. xaar ma indi sama papa. man maa ngi daw sax yow tam nga suñ dajee nga dem a jéem a def say bon yi. Adele on the track. Mama, wuy sama ndey wuy Pa wuy Pa nga mama wuy sama ndey mama Kia, bàyyi ngay def yow kay mama xaaral ma woo docteur yi mama allo ay waay mama allo waaw docteur Dieng waaw jàpp waaw xoolal dama la soxla léegi c'est urgent waaw mama xaw ma dama yaakaar tension bi la quoi waaw ak sa temps yi dafa tàng waaw yaram bi tàngul noonu Pa naka ma gaaw loo gaaw xëy na aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole yare aduna ko funti foy jam ko heewi e dow golle bonde en dam boni dare tuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe